mbokk julit gannaaw sant yàlla azza wa jal julli ci yonenta muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd xam ni borom bi azza wa jal dafa dogal lii di dee ak faatu ci lépp luy dund kenn ci ñun nag munu koo moytu waaye kenn ku ñun munu koo puusal boppam loolu la suñu borom wax ñu ci téereem bu tedd bi ni bépp bakkan bu dund dana faatu ni fépp foo leen mënti nekk tamit faatu dana leen dab doonte da ngeen nekk ci tabax ya gën a kawe waaye dee bi ngeen di xam ni moom tafirruuna minhu da ngeen koy moytu di ko daw fa innahu mulaaqiikum bés ci bés yi dana daje ak yéen la jëm ci wàllu faatu doomu aadama yépp duñ koy nangu du benn doomu aadama bu ànd ak xelam bu koy weddi waaye kay nit ñi nag aji wuute lañ ci liy ñëw ci gannaaw dee foofu la nit ñi wuute waaye nekkut ci dëgg-dëgg mbir mi looloo tax ni ay nit weddi nañ ni dund am na gannaaw dee ni mbir mi moom àdduna dong la yëpp bu àdduna bu jeexee say mbir jeex na lii ab kuréel la ci doomu aadama yi am na beneen kuréel ci doomu aadama yi bu wax ni aha kay dund am na gannaaw faatu waaye ni mu jàppee mbir mi ni mu gisee mbir mi wuute na ak dëgg-dëgg mbir mi nu mu tëddoo ka gën a dëggu ci nit ñi ka gën ci nit ñi la dalee ba yàlla azza wa jal sàkkee asamaan ak suuf ba bés pénc di taxaw mooy yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag moo ñu wax mu ni inna al abd ida wudia fi qabri wa suwiya alayhi turab ni doomu aadama de bu faatoo ba ñu dugal ko ci biir bàmmeel wa suwiya alayhi turab ba ñu maasale suuf ci kawam dinañ ko delloo bakken mu nekkaat di dund xayaatan barzaxiya xaqiqiya allahu a'lamu bi kayfiyatiha dana nekkaat di dunduk barzax dëgg dund yàlla kat moo xam dund boobule ci ban anam lay nekk dinañ ko delloo bakken buñ ko delloo bakkenam ci jamono boobule wa innahu la yasma'u qar'a ni'aalihim dana dégg kat tànk mbokkam ya ko indi woon di wane gannaaw di dellu seen yitte ak seeni soxla jaahu malakaan ay malaaka dinañ ko dikkal fa yujlisaanihi ñu daal di koy toogloo ci tooguwaayam wa yas'alaanihi ñu daal di koy laaj ay laaj ñu laaj ko kan mooy sa borom ñu laaj ko lan moo nekkoon sa diine ak lan nga xamoon ci waa ji ñu yónni woon ci yéen lan nga xamoon ci waa ji ñu yónni woon ci yéen ay laaj mu ngi nii ay laaj màgg la waaye ay laaj la yoo xamante ne moom du soppeeku de waaye tamit du teggeeku de ak fépp fu ñu munti suul doomu aadama fépp fu ñu la mënti suul Ndar Tamba Kajoor Bawal bitib dëkk bi fépp fu ñu la munti suul as'ilatun la tartafi'u wala tataghayyar ay laaj la yoo xamante ne ñoom du ñu teggeeku mukk waaye du ñu soppeeku mukk dinañ ak fu ñu la mënti yóbbu ak foo yaakaar ni buñ la fa yóbbee nga mucc texe laaj yi mu ngi sa kanam ay laaj la yoo xamante ne du teggeeku ay laaj la yoo xamante ne du soppeeku ci béréb bañ lay denc waaye amul tamit lañ la mën a suulaaleen dencee la ko ba loolu tax ni
ay malaaka duñ la dikkal laaj la laaj yi mel ni ne laaj yi nag dana yell ci képp ci ñun mu daal di delloo mbir mi ci boppam laaj boppam fu mu toll ci mbir yi lu njëkk digam di jot waaye lu njëkk tamit ay fanam di jeex ibadallah fa awwalu su'aalin axbara bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam annahu sayus'alu al-abdu anhu fi qabri man rabbuk man rabbuk wa ma a'zama hadha as-su'al wa ma a'zama hadha as-su'al wa qalla min an-nasi man yahtamu bihi man rabbuk wa ma a'zama hadha as-su'al alladhi aktharu an-nas al-yawm la ya'rifuna ayna yujadu hadha al-jawab wa jawabuhu bi-idhni llahi tabaraka wa ta'ala fi kitabillah azza wa jalla wa jawabuhu bi-idhni llahi tabaraka wa ta'ala fi sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit laaj ba njëkk ba malaaka di laaj doomu aadama ci biir bàmmeelam mooy kan mooy sa borom ak moo mag bile laaj ak moo mag bile laaj ànd ak loolu lu ëpp ci doomu aadama yi joxuñu ko yitte ak moo mag bile laaj ànd ak loolu lu ëpp ci doomu aadama yi tey jii tey xamuñu faf tontu bi fa mu ne xamuñu faf tontu bi fuñ ko mun jëlee ba loolu jural leen ñu mën a tontu bu jub tontu bi kat mbokk julit mu ngi ci téere yàlla bi azza wa jal mu ngi ci alquranul karim tontu bi kat mbokk julit mu ngi ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man rabbuk rabbuka alladi xalaqaka wa xalaqa jamia annas wa xalaqa al anbiyaa wal awliya fi butuni ummahatihim xalqan min baadi xalqin fi zulumatin thalath rabbuka alladi awsala ilayhim arrizq wa hum fi butuni ummahatihim sa borom bi ñu lay laaj sa biir bàmmeel mooy borom bi la bind mbooleen doomu aadama yi moo bind yonent yi moo bind wali yi moo bind nit ñu baax ñi jaare leen ci deret yóbbu leen ci jaare leen ci ndox yóbbu leen ci deret yóbbu leen ci yàpp roof seen yaram yi ay yàpp fekk ñoom ñu ngi seen biiru yaay rabbuka alladi awsala ilayhim arrizq wa hum fi butuni ummahatihim sa borom mooy ka nga xamante ne moom moo yeggale ci mbooleen doomu aadama yi yonent yi ak wali yi ak nit ñu baax ñi wërsëgam jamono biñ nekkee seen biiru yaay rabbuka alladi jaala fiika wa jaala fi jamii annaas arruux fa taxya wa yaxyawna bi idnillah sa borom mooy ka nga xamante ne moom moo roof ci yow bakken roof ci yonent yi ak nit ñu baax ñi ak wali yi bakken jamono bi nekkee seen biiru yaay yi nga dund nit ñi dund bi idnillahi tabaraka wa taala rabbuka alladi axrajaka wa axraja jamia annas min butuni ummahatihim wa jaalahum alsama wal absara wal afida sa borom mooy ka nga xamante ne moom moo génnee mbooleen doomu aadama yi seen biiru yaay mu jox leen bët jox leen dégg mu jox leen bët jox leen mu jox leen la ngeen di gisee ak li ngeen di déggee jox leen ay xol wa ataakum as-sihhata wal aafiya mu may la jàmm ak mucc rabbuka alladi adarra alayka wa ala jami annas labana ummahatihim wa hakaza yanmu al insan shay'an fa shay'an aqluhu wa sam'uhu wa basaruhu hatta yablugha al hulm wa hatta yablugha 40 sana wa yakuna fi ghayati al quwwa sa borom kat mooy ka nga xamante ne moom moo tàggatal mbooleen doomu aadama yonent yi wali yi nit ñu baax ñi soow bu ñuy nàmp seen weenu yaay ñu koy dundee di ko dundee ba mën doyloo soow boobu lekk ñam wa hakaza yanmu muy màgg dégg-déggam di màgg gis-gisam di màgg yaramam di màgg ba mu nekk muskallaf ba mu am ñeent fukki at wa yakunu fi ghayati al-quwwa ba mu am ñeent fukki at toll ci digg dooleem ak digg kattan wa alamul bahr wal bar
kulluha maxluqatun lillahi jalla wa ala wa alamu lbahr walbar kulluha tatagadda bi rizqihi wa ni'amihi wa lihada qala allahu jalla wa ala wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha ba looloo tax mbokki suñu borom xamal ñu ba léegi ci téere bi ni mbooleem lay dund ci géej mbooleem lay dund ci kaw suuf yàlla azza wa jalla mooy ki ko sàkk yàlla kat sa borom kat moom moo sàkk mbooleem liy dukkat ci kaw suuf waaye sa borom azza wa jalla moom moo sàkk mbooleem lu nekk ci biir géej gi moo ko sàkk waaye tamit moom moo téye wërsëg lépp lu mu bind ci loolu la suñu borom wax ñu ci téereem bu tedd bi ni amul lenn luy dukkat luy dox ci kaw suuf lu dul wërsëgam borom bi azza wa jalla moom moo ko téye naam waaye tamit wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha bëri na lay dukkat ci kaw suuf te mënul denc li muy dundee comme doomu aadama ni muy dundee comme doomu aadama ni muy dencee li muy dundee bëri na borom bi mu ne ñu kat bëri na lay dund ci kaw suuf te mënta denc wërsëgam comme yéen ni ngeen koy dencee allahu yarzuquha wa iyyakum waaye borom bi kat moom mooy ku koy wërsëgal comme nu mu leen di wërsëgal mbokk jullit gannaaw santaat yàlla azza wa jal julliwaat ci yonentaa muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibadallah summa i'lamu anna hadihi almaarifa waxdaha la takfi wala tanfa wala tumakkinu saahibaha ala ijabatin sahiha li anna allaha jalla wa ala axbarana أن هذا العلم إنما يكون نافعا متى إذا فتح للعبد باب العبودية وإذا وضع العبد في طريق الإخلاص في طريق إفراده جل وعلا بالعبادة ولذلك قال الله جل وعلا ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وقال جل وعلا ذلكم الله ربكم فاعبدوه وقال جل في علاه يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وهذه العبادة عباد الله لا يجوز أن نأخذها من استحساننا لا يجوز أن نأخذها من تقليد فلان أو علان من تقليد فلان أو علان ولكن الله جل وعلا بين لنا هذه العبادة حقيقتها وأنواعها وكيفيتها mbokk jullit ne ñaan da xam ba léegi ni bi lee xam bi ñu junj ci suñu njëlbéenu taxawaay mooy xam bi ngay xam ni sa borom azza wa jal kat mooy ki la sàkk mooy ki jaar ak yow fu mu jaar ak yow ba nga toll fa nga toll xam bi nga koy xam xamin boobu kat mbokk yi doyut du doy déedéet xamin boobu kese doyut xamin boobu kese du la jëriñ waaye xamin boobu kese du la defal ab njàppandal ab ndëgëral ba nga mun tontu ci kanamu malaaka bi lay laaj ëllëg sa biir bàmmeel tontu bu jub déedéet lan moo tax la tax mooy borom bi azza daf ñoo xamal ba léegi mbokk ci téereem bu tedd bi ni bi le xam-xam du jëriñ doomu aadama ba te bi le xam-xam du jëriñ doomu aadama ba te mu daal di koy ubbil buntub jaam bi le xam-xam du jëriñ doomu aadama ba te mu daal di koy teg ci kaw yoonu sellal ci kaw yoonu kennal yàlla azza wa jalla ci kaw jaam looloo tax loolu bëri lool mbokk jullit ci alquranul karim suñu borom azza wa jalla wax nañu mu ne ñu zalikumullahu rabbukum seen borom kat mooy ki leen sàkk laa ilaha illa huwa amul kuñ war a jaam
gannaaw bu ñu tuddalee ni moom mooy borom daf ñu cee tegal ni amul ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom xaaliqu kulli shay moo bind lépp lu am kon boo fa'budu na ngeen ko jaam suñu borom ba léegi mbokk yi waxaat ñu ci téeréem bu tedd bi ni zalikumullahu rabbukum seen borom moo leen sàkk lu dul yéen ak ku dul yéen jaar ak moom fépp fu mu jaar ak moom ngir lan fa'budu ngir ngeen daldi koy jaam waaye borom bi kat tënkalaat nañu mbir mi tënk bu mot tënk ci wax bi mu ñu wax mu ne ni yaa ayyuhan naas yéen nit ñi jinne yi yonent yi wali yi sëriñ si nit ñu baax ñi yaa ayyuhan naas mboolem nit lan mooy santaane bi ubudu rabbakum jaamu leen seen borom kennal leen seen borom ci jaamu ngir lan alladi xalaqakum ngir moo leen bindkat keneen bindu leen bi mu leen bindee ba pare seen wërsëg moo leen wërsëgal bi bépp doomu aadama nekkee ci biir yaayam ba mu génnee biiru yaayam ba bi mu nekkee muskallaf ba bi mu tollee fi gaayatil quwwa ubudu rabbakum jaamu leen seen borom ngir moo leen defal lii mbokki jullit ibadallah wa fi alquran alkarim bayaanun waadihun anna rabb jalla wa ala yu'bad wa yufrad biddu'a faman da'a ghayra allah فيما لا يقدر عليه إلا الله لا يمكنه أبدا أن يأتي بجواب سديد صحيح أمام الملك إذا سئل في قبره mbokk suñu borom xamal ni ba léegi ci téere bu tedd bi ni moom mooy borom ba ñu war a jaamu kennal ko ci ñaan ci jaamu ko ci ba tax na képp ku ñaan keneen ku dul yàlla la nga waroon ñaan yàlla képp ku ñaan keneen ku dul yàlla la nga waroon yàlla mukk abadan muy mën tontu bu jub buñ ko laajee ci biir bàmmeel wa fi alquran bayaanun waadihun an allaha jalla wa ala yu'bad wa yufrad bilmahabba faman ashraka baynahu wa bayna ghayrihi fi lmahabba allati la tasluhu illa lillah la yumkinuhu abadan an ya'tiya bi jawaabin sahihin amaama al-malak idha su'ila fi qabri suñu borom xam nañu ba léegi bokk ci téere bu tedd bi ni moom mooy borom bi ñu war a jaamu kennal ko ci bëgg ba tax na képp ku tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg képp ku bëgg keneen ku dul yàlla comme ni ngay bëggee yàlla képp ku bëgg sa sëriñ comme ni ngay bëggee yàlla wala képp ku bëgg la raw sa sëriñ ni ngay bëggee yàlla laa yumkinuhu abadan an yaatee bi jawaabin sahih ida suila fi qabri képp ku bëgg sa sëriñ comme ni ngay bëggee yàlla kooku mbokk yi mënta nekk mukk abadan mu tontu bu jub buñ ko laajee ci biir bàmmeel wa fi alquran alkarim bayaanun waadihun anna rabb jalla wala yu'bad wa yufrad birraja faman raja gayra allah فيما لا يقدر عليه إلا الله لا يمكنه أبدا أن يجيب بجواب صحيح أمام الملك suñu borom kat xamal ñu ba léegi mbokk ci téere bi nii dañ ko war a jaam kennal ko ci yaakaar loolu mu ngi ci téere bi képp ku yaakaar keneen ku dul yàlla comme ni mu yaakaaree yàlla képp ku yaakaar keneen ku dul yàlla àdduna ak àllaaxira du tontu mukk ci biir bàmmeelam tontu bu jub ngir nangoogul ba léegi ni borom bi kat ku ñu war a kennal la ci jaam wa rabbu jalla wala wa fi alquran alkarim bayaanun waadihun anna rabb jalla wala yu'bad wa yufrad bilxawf faman xaafa min gayri llah fi ma la yaqdiru alayhi illa allah la yumkinuhu abadan an ya'tiya bi jawaabin sahih ida su'ila amama almalak suñu yàlla xamal ñu ba léegi mbokk ci téere bi nii moom kat mooy borom bu ñu war a jaamu kennal ko ci ragal képp ku ragal keneen ku dul yàlla moo xam yonente la moo xam waliyu la moo xam jinne la képp ku ragal keneen ku dul yàlla na nga waroon ragalee yàlla kooku buñ ko laajee ci biir bàmmeelam du tontu wa fi alquran alkarim bayaanun waadihun
anna rabb jalla wala yubad wa yufrad bil islami wal istislam faman istaslama li ghayri llah la yumkinuhu abadan an yatiya bi jawabin sahih ida su'ila amama al malak. suñu borom a nga yole kat mbokki daf ñoo xamal ba léegi ci téere ndi moom mooy borom bu ñu war a jaamu kennal ko ci jébbalu ci jox ko suñu bopp. képp ku jébbal sa bopp keneen ku dul yàlla, képp ku jébbal sa bopp jébbal say mbir jébbal sa aduna jébbal sa àllaaxira keneen ku dul yàlla, buñ ko laajee ci biir bàmmeelam la yonent bi wax, la yonent bi xibaara ci moom lay wax la adri xaw ma lay wax xaw ma samitu naas yaquluuna shay'an fa qultu déggoon naa rek nit ñi ñuy wax may wax ngir lan ngir diineem ak gëm-gëmam da koo teg ci altopp. ibadallah ida fahimna hada alimna anna sual almalak man rabbuk anna sual almalak man rabbuk tandariju taxtahu aqaid wa amal kathira wa adida. bu ñu xamee lii dañuy xam kat ni malaaka ba nga xamante ne dana ma laaj mboolem doomu aadama laaj sëriñ si ñëpp lay laaj ci biir bàmmeel ni laaj boobu kat nekk na ci ronom ay xeetu gëm-gëm ak xeetu jëf yu bëre. walakin abshir ya abdallah fa ida afradta allah jalla wala bi hadihi alibadat wa gayriha sawfa tujibu bi jawabin sahihin in lam takun xaafidan qaari'an. bégal kontaanal ci lan képp ku kennal yàlla azza wa jal ci jaamu yàlla yi ñu tudd yii ak yeneen yu dul yii dana tontu buñ ko laajee ci biir bàmmeelam tontu bu jub donte mokkalu ko donte mokkalul bindi donte mënta tari bindi waaye buñ ko laajee ci biir bàmmeelam dana tontu bu jub ngir lan ngir haadihi as'ila tontu yi laa yujibu anha illa man alim wa taqad wa amil. du ko tontu mukk lu dul ka nga xamante ne moom xam na nekkul woon al topp xam na waaye li mu xam kat fas na ko ci biir xolam te sikk sàkku ci déngu ci waaye gannaaw loolu xam-xam boobu ak gëm-gëm boobu yóbbu na ko ci yoonu lan ci yoonu jëf. yal na yàlla yombalal ñu ba mu may ñu xam-xam moom njëriñ bu ñu amee xam-xam bu am njëriñ yal nañ yàlla yombalal ba ñu daldi koy fas téye ko suñu biir xol yi làq ko suñu biir xol yi te lu dul ñu ciy sikk sàkk wala boog ñu ciy déngi yal nañ yàlla yombalal suñu ay cër mën a oyof lool ci wommatul